assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. tey nag ñu war a jàng al jumlatul fi'liyatu. lan mooy al jumlatul fi'liya? ñu tàmbalee ci al qaa'ida, buñ noppee teg ci misaal yi. waaw, kullu jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa faa'ilin tusamma jumlatan fi'liyatan. kullu jumlatin, bépp jumla, tatarakkabu, bu composé wu min fi'lin ci fi'l wa faa'ilin ak faa'il, tusamma danañ ko tuddee jumlatan fi'liyatan, jumlab fi'l. saa boo leen gisee bépp jumla bu composé wu ci fi'lun ak faa'il, kon danañ ko tuddee jumlatan fi'liyatan, jumlab fi'l. ñu jàll ci misaal yi. al amsilatu, misaal yi. lamaxa, melxat na, albarqu, melax gi. xawaa, yuuxu na, azzihbu, till ga. yasqutu, dana wadd, athalju, galas gi, nees mi. yastaddu, dana tar, albardu, sedd bi. iqtif, wattal, alwardata, fleur bi. xuz, jëlal, alkitaaba, téere bi. ñu leerlal leen misaal yi bu mu gën a leer. mbind mu bula moomu mooy albaxfu. naarifu, dana nu xam, mimma ca la nga xam ne taqaddama jiitu na, anna kulla misaalin naka bépp misaal, minal amsilati ci misaal yi, assaabiqati yee aji jiitu, yusamma danañ ko tuddee jumlatan mufidatan, jumla bu am njariñ. li annahu ngir naka moom tarkiibun luñ composé la, yu fiidu dana jariñ, asaamia aji dégg ji, faidatan njariñ, taammatan bu mat. boo leen seetloo da ngeen gis ne misaal yi ñu leen tegal fii, da ngeen gis ne benn bu ne jumlatul mufiid la, benn bu ne wax ju am njariñ la. boo ci dégg rek da nga xam ne lii wax ju am njariñ la. boo jëlee lamaa, albarqu, da nga xam ne loolu wax bu daanu la. wa iza ta'ammalna, ndem setantal nañ, haazihil jumala, yile jumla, wajadna ñu fekk kulla waxidatin, benn bu ne, minha ci ñoom, murakkabatan, muy luñ composé, min fi'lin ci fi'l wa fa'il ak fa'il. kon boo leen xoolee jumla yi, misaal yi ñu leen tegal fii yépp, benn bu ne ci ñoom dañ ko composé ci fi'lun ak fa'il. benn bu ne boo leen xoolee lamaxa fi'lu la, albarqu di fa'il, awaa fi'lu la, azzihbu di fa'il, yasqutu fi'lu la, athalju di fa'il. ñoom ñëpp noonu lañ demee. wali anna kulla jumlatin, naka bépp jumla, min haazihil jumali, ci yile jumla, mabdu'atun, luñ tàmbalee la, bi fi'lin ci fi'l, tusamma danañ ko tuddee jumlatan fi'liyatan, jumlatul fi'liya. kon boo leen seetloo da ngeen di gis ne jumla yi yépp boo ci xool rek ci fi'lu la tàmbalee, boo ci xool ci fi'lu la tàmbalee. boo xoolee lamaa fi'lul maadi la, albarqu di fa'il, awaa fi'lul maadi la, azzihbu di fa'il, yasqutu fi'lul mudaari' la, athalju di fa'il, yashtaddu fi'lul mudaari' la, albardu di fa'il, iqtif fi'lul amr la, waaye anta dafa làqu ci biir, mooy fa'il bi, anta mooy fa'il bi. alwardata di maf'ulun bihi. xuz moom fi'lul amr la, anta
di faa'il bi làqu moom it alkitaaba di maf'ulu bihi kon boo ne xuz jëlal anta yow alkitaaba téere bi kon anta dafa làqu ci biir moom mooy faa'il bi nag xuz mooy fi'lu bi anta di faa'il alkitaaba di maf'ulu bihi kon aljumlatul fi'liya day composé ñaar day composé fi'lun ak faa'il dana tàmbalee ci fi'lun kon loolu mooy aljumlatul fi'liya ñu jàll ci tamarin exercice bi yi yépp ay fi'lun lañ benn bu ne danga koy tegal ab fa'ilam ngir mu mën a doon jumlatul fi'liya bu njëkk bi maala jeng na tegal ko ab fa'ilam ñaareel bi in kasara toj na tegal ko ab fa'ilam ñetteel bi asmara meññ na nga wutal ko ab fa'ilam kon fii lañ yem ak yéen jaa ngeen jëf